waaw kay jërëjëf sëñ yaa ngi laaj ñoo ne comme ban warugar moo war góor ci ay soxnaam ndax léegi jigéen ñi ngi gis ne julli loolu ne dafa xaw a jafe tuuti waaw loolu moom deesu leen ko bàyyee waxtu nekk da ngaa war di ci soññi mu lay jaral mer bañ xam ko nga di ca taxaw dëgg dëgg taxawaay ba war ci soññi ga ak fàttali ga waaye nag nga jàppal ni ngànt ci xam ne ni seen biir tëddee nga xam ne daanaka weer wu dee mën na cee toog 15 jours gën caa bari ba ay 2 jours 3 jours wala 4 jours du julli te jóge kenn du ko fay loolu mel noonu nag bu gaaree nit pour mu woyofal bi daf koy yomb bu doon góor mi nga xam ne nag moom ngàntal julli li mu koy gaar bëriwul jigéen nag weer wu nekk rek bu dee mi ngi ci biiram tey ndaw ngàntal julli mën na koo gaar loo xam ne du ko julli te duñ ko fay loolu mu war a pour mu woyof ci moom day yomb waaye nag ci ndorteel éducation day ndorteel njàngam ak yaram lañ ko war a tàggat ba mu xam solo si ci julli ak importance bi ak ni mu yitteede ak ni mu farataa ak ni mu mel la ko ci yàlla bi ak la ko ci xañ waaye bu nee ba tege ci loxo nag kam tege ci loxoom tàggat ci góorgóorlu bu ko mënee waxtu ji lu jot fekkee kuy ne ci këram la mu woo leen di ko defandoo ak ñoom di leen soñ yittewoo ko ba nga xam ne yittewoo na ko rek waaye nag dóorloo wuñ ko wàcciloo wuñ ko rayloo wuñ ko it nag daal nay soññee tey fàttali rek wala taala alam bi sawaab Animal Media TV, la télévision